avec une relation très très limitée. Mom su bëggee dugg ci buntu jaaxal bëgg dugg fu dul loolu yow xamal fi ngay waaye xam ne kii seetaan li koy gagné mais dafa am lu la soy yaa sant buntu boobu doo ko ci fekk doo ci dugg non parce que am na yoo xam ne soo koy bàyyi muy jàll rek bu yàggee mooy àgg li ci fenn yooyu dañ koy cere frais non ñu bëri nag jaaxal nañ foofu di jaay jënee ak di jaay yeneen ak yeneen mais fi ñu mujj ñëpp xam nañ ko yàlla moom bu la nee aa neen aa rek waaye mu ngi la aa nga ne weer su boobaa moom la ngeen gis ba du moo tax suñu borom moo la gën a xam boppam nit nag day xam boppam yàlla bu leen niiral jëlal loolu soo ko defee rek loolu mooy ci mooy doon sa jàmm mooy ko si lu baax ci yow moo doon liggéey. yonente bi alayhi salaam dafa wax ci xaalis bu am solo bu Abu Hurayra tey mu ne xayrul naasi anfa'uhum linnaas wala xayrul naasi anfa'uhum linnaas ki gën ci nit ñi mooy ki amal nit ñi njëriñ mu nekk xaalis boo xam ne alimam bi ab dunia moo ko solo mu doon xaalis bu wér ki ëpp solo ci nit ñi mooy ni ko amal boppam njëriñ amal njëriñ diineem amal njëriñ société am amal njëriñ réew mañ koo xam ne yow munoo njëriñ sa bopp munoo njëriñ sa société munoo njëriñ sa diine munoo njëriñ sa réew munoo njëriñ sa yaay ak sa papa say frère munoo leen njëriñ yow lan nga yow koo xam ne amoo njëriñ ci dara yow nit ñi lay njëriñ mais yow munoo njëriñaat loolu daanaka sa dund gi dee moo ko gën moo tax da ngay am njëriñ fi nga nekk nan nga koy amalee njëriñ mooy domaine bi nga nekk apporté ko ci domaine bi nga nekk lépp loo ko mën a indi lu baax lu tax nit ñi baax am baax ci àdduna am gërmaan yaa ci àdduna ak alaxira participé ci lépp luy xeex bon ak yàqute participé ci sa kéem kàttan foo mën ci toll moo xam xalaat la moo xam idée la moo xam participation physique la mental financière def ko su boobaa loola yaa ngi participé mais toog rek sa bopp rek yow amuloo njëriñ kenn loolu baax yow moo tax nit ki li muy participé ci développé diineem ak société kooku ay facettes yu bëri lépp loo xam ne soo ko defee rek lu baax la lépp loo xam ne soo ko defee day fexe na lu bon def soo ko defee rek su ko yaa ngi participé ci développement li nga xam ne moom mooy sa société comme wallahu ta'ala a'lam. fay bàggal xam xam bu tey bàyyi ko ci kaw ñun tamit ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu daal di bàggal ñu dégg boole ci ñi nga xam ne ñuy jóg daal di jëfee mu nekk loo xam ne daf ñuy amal njëriñ kon foofu la ñuy yëkkatee yow bi xanaa la ñu daal di des nag mooy benn information bi bu gën a passé waa commission mosquée nekk ci jàkka ji ñooy ñu yëg ne dimanche bii ñëw à partir de 9h dina am assainissement ci jàkka ñu ngi ci yëg. I don't know about that.